asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal àq di leen baal àq di leen ñaanal jàmm ak tawféex ak saadatu daarayni ak koor gu nangu di leen dokkeelit ci ajuma ji di leen wax aljumaa mubaarak mbokk yi comme niñ leen koy defale rek ajuma ju ne ñuy ànd ak yéen ci tegtal yoo xam ne yaakaar nañu yu gàtt la te yomba jàpp te yomba def incha allah te muy lu wér. mbokk yi tey dañ leen indil tegtal goog mag ñi bokkoon na ci liñ daan def ñaare buñ masaana julli ba sëlmal. xam nga yooyu ñu daan def buñ julliwaan ba sëlmal ñu bari jàpp ko ay bokkaale wala ñu bari jàppe ko yoon loo xam ne daal amul solo. ñoom bokkoon na ci li leen fi daan téye ak li leen daan wéral ndax xam nga ne alxuraan moom dafa bàyyiwul dara ndax borom subhanahu wa taala ma wax ne ma faratana fil kitaabi min shay maanaam alxuraan indi na lépp fiihi shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin saafaraan ci saafara nag buñ ko waxee mooy lépp. waaw saafara ak garab ba tey bokkul maanaam saafara moo ëpp doole garab moo tax ndax saafara mën na la saafaraan jàngoro joo xam ak jàngoro joo xamul. saafara mën na saafara jàngoro ju lott ñëpp saafara ñëw faj ko te mooy alxuraanu karim. ñoo xam ne nag tegtali alxuraan léeg-léeg nga daje ceek aaya joo xam ne yéefar yi lay waxal wala aaya joo xam ne day tëkku wala sax baatu yéefar la lu mel ne Firawna xam ne ñëw na ci alxuraan. léeg-léeg ñu joxe ci tegtal nit ñi di ci am maanaa daal naan jëmm Firawna nangam fekk boobu du jëmm Firawna du jëmm Firawna waaye jëmmi baatu alxuraan bi moom lay yàlla barkeel ndax ginnaaw suñ boroom indi na ko ci alxuraan tudd ko rek maanaam booleen baat yi nga xam ne day am baatin ci alxuraan moom da ciy daal di bokk ba tax na moom it ay baatam ak ay arafam am ay mbóot yu ci suñ boroom daxin yoo xam ne moom dong moo xam ne mu toll comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indee na wenn araf ci alxuraan am na baatin ba lim ko bu muy juróom-ñaari yoon borom xam-xam yi wax ne ëpp na juróom-ñaari yoon ndax alxuraan ay kiimaanam du jeex. kon buñ la joxee tegtal ci alxuraan lu mel ne Firawna mun jàpp ne jëmmi Firawna ja ngay dàkk déedéet waaye alxuraan ji jëmmi jëm nekk alxuraan nag mooy yecce suñ borom daxi mbool yooya ngay dàkk. loolu ñu bàyyi ci suñ xel bu baax ndax joxe woon nañ fi maanaa boo demee ba jaaxleeg am oto comme léeg-léeg oto ni muy jafee wala nga dem ci mbarab bopp oto dala jafe lool maanaa boo taxawee ca tëliba nga jël wenn aw doj wu ndaw rek nga jàng ca baatu Firawna ñeenti yoon saa di koy sànni ca tëliba dangay daal di gis ne balaa yàgg oto dana gaare ci sa kanam yóbbu la moo xam dalay fay ko moo xam dalay yóbbaale waaye daal day daal di jàppale. loolu nag du jëmmi a Firawna ji waaye jëmmi alxuraan ji la. beneen tegtal bi ñu leen di may ñaare bu fekkee nit ki bëgg naa màggataale ay tànk xam nga doomu aadama ni ko yàlla bindee bu fi yàggee rek faaw dina am cëram yoo xam ne day làgge moom ku fi yàgg ko ne danga ko def
moo tax ku ne war nga koy sóoraale ndax loolu mooy tabiya bi. na ñoo xam ne dañuy màggataale ay bët duñ màggataale ay bët maanaam dañuy dem ba dootuñ gisati. am ñoo xam ne duñ màggataale ay bëñ. am ñoo xam ne duñ màggataale ay tànk maanaam seen tànk yi day mujj bañ. ñoo xam ne duñ màggataale ndigg. yooyu yëpp mook dundub doomu aadama ñoo ànd. am ñoo xam ne sax ba ñu fay jóge dañuy tëdd tëraay bu yàgg. yooyu yëpp mook dundub doomu aadama ñooy ànd. waaye am na tegtal yooyu boo koy def yàlla mën na laa dimbali ba yooyu yëpp yu ci bare dana wàññi ko. bii ma lay jox nag boo ko saxalee ginnaaw julli gu nekk da koy def ci say ñaari wóom yàlla dana la dimbali ba ay tànk moom danga ko màggataale incha allah ci mbàkkeem alxuraan. te mooy boo jullee tee ba noppi bala ngaa jug fa nga toogoon dangay wax aaye boobu bismillahi mujjureexa, waaye doo wax mujjureexa bismillahi mujjure ngay wax. bu defee nga tifli ko sa loxoom ndeyjoor jàpp ko sa wóom ndeyjoor nga jàngat ci sa loxo càmmoñ salaamun xawlan min rabbi rahim wamtaazul yawma ayyuhal mujj. foofa ngay wax loolu ngay wax salaamun xawlan min rabbi rahim wamtaazul yawma ayyuhal mujj. nga tifli ko sa loxo càmmoñ daal di téye sa wóomi càmmoñ. ñaara tegtal bii daal ku ko saxal yàlla dana la dimbali ba ay tànk moom danga ko màggataale ci barke alxuraan. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey muy ñaare tegtal yooyu ci ko am jafe-jafe am oto wala ku bëgg a màggataale ay tànk. ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.